salaamaaleykum neen dal ak coono mbaa kenn yebbu leen am ngeen jàmm naka ngoon yéen a ngi ci jàmm awa Baye Kéba Mbaye mii moom lu ko naqadi Baye Kéba Mbaye yow luy sa problème. parce que dañoo jël décision. groupe parlementaire Yewwi Askan Wi. boobu ba tey defe naa depuis si dialogue bi dañuy def lépp lu ñuy def duñu si boole. mu jaaxaloon ñu trop. yee Baye Kéba nag yow loolu war leen a jaaxal nag Baye Kéba loolu war laa jaaxal Baye Kéba ab workat loo koy boole ci say programme yow nga ànd ak nit muy metti mu wóor ko ni yow mii dootoo dem wala mu am yaakaar ne dootoo dem mu wor la jallax la ca xaj ne ca rajun fàtte laal meew mbaa soow tey nga dikk ni dañ leen a boolewul ci programme yéen a ñu njëkk a beddi di naa def ak coono Baye Kéba mbay na nga mbaam nga jàmm Baye Kéba loolu war laa jaaxal xaw ma Baye Aba Mbaye na nga def ak coono loolu war laa jaaxal nag Baye Aba ndax yëf yi ñaata weer la def génnoo waxoo kenn déggu la waaye Ousmane Sonko yëf yi yóbbu nañ ko Ziguinchor monsieur le juge àtte ne Ousmane Sonko dañ koy delloo ci fiche yi jox ko ay këyitam mu layam moom wuti parrainage ba ngeen ko yëgee ngeen jóg ne yaay da ngeen def seen déclaration ndax yéen ki seen xelum bopp ak seen yéeney bopp da ngeen a yaakaaroon ni moom Seydina Ousmane moom pare na moo tax ngeen war ko Ousmane tamit kaa ñu ànd neex na waaye koo bàyyi rek mu layamee ki mbaggam waaw da ngeen a yaakaaroon du bokk ma lee dañoo yaakaaroon Ousmane Sonko du bokk moo tax ñu jàllax ko war ko nee na yaay ñu ngi def ay réunion Yewwi Askan Wi ki programme ba léegi kenn yëguñu ci du ngeen yëg de yéen li ngeen yëg du bari yéen xam nga lenn rek laa xam ne naa leen ko yëgal de Ousmane Sonko suba lay fanaane pare loolu moom naa leen ko yëgal moom xëy moom laa meññam la yor nit waaye lu mu yëg mu siiw muy layami naan booleetuñu ci dara yéen nun leen di boole ab warkat ci luñ koy boole man ma ànd ak yow mu leer ma ne yow ab warkat nga ma wëlbatiku di la wax samay secret wala samay programme yéen a xamante nettali rek ngeen di def nettali kay yéenay borom ñun duñ ànd ak kuy nettali pare nañ ci yéen de bàyyi boo ngeen pare ci ñun bu leen leeroon ne Ousmane Sonko du jot fiche kon du ngeen génn di wax waaye xam ngeen ne Ousmane jot na fiche yàgg pale guddi pale incha allahu rabbi ñuy layam noonu naan kenn booleetuñ ci dara yeewee ngoog yéen a ngoog fob leen sunu ngañ ci yeewi ak yow ak yeewi ca pot yeewi du seenum yeewi de sunum yeewee pour muy leer te bu ngeen def loolu nañ leen yeew nag sànni leen ca xaj yeewi la du waaye xam naa leen di mujj yeew muy layame weere mu yebam naan ay xawma lu ñuy xaar ak yëgalu ñu nu mu leen yëgal ab nettalikat doo koy yëgal koo xam ne day nettali loo koy wax ab nettalikat bu koy wax say secret ñun pare nañ ci yéen de fa ngeen ñu wore baaxul da ngeen a teel a wor am da ngeen a yaakaaroon Seydina du bokk monsieur le juge de bu génnul woon leeral lii fii bay yowmal xuloo jël basar doo leen dégg ñu génn naan kenn booleetuñ ci dara lu ci doon leen di boole yéen ngeen perte les rek ñun layami yow ak sa patron laa wax de Baye Khalifa nee ko xërit nee na mat na seqatuñ yooyu de seqatuñ ko muy layami noonu naan yëgatuñ yow lan yónni moo raada wee